man daal instant bi nii man li ma bëgg moom mooy lenn ñu génnee Ousmane Sonko ci kaso bi mu def élection ñu boole ko ci campagne bi mu jël réew mi Sénégal jëm ca kanam Sénégal neex loolu daa man laa gis man. Macky Sall man moom laa àndaloon mais li mu def Ousmane Sonko moo tax man ma weddi ko. jàpp nga ne Ousmane Sonko li ginnaaw bu suba maanaam bu subaa danañ ko bàyyi mu daal di jàll ci élection 2024. man de am naa ci yaakaar wax dëgg yàlla am naa ci yaakaar ñu bàyyi ko mais nag waaw am naa ci yaakaar daal ñu bàyyi ko am naa ci yaakaar bu baax mais tamit mooy loolu daal man daal ñaar yëpp laay taxawee mën naa am ñu bàyyi ko mën naa am duñ ko bàyyi mais tamit suñ ko mënee bàyyi réew mi naat xam nga ñu samp seen dënd ku gañe kun gañe tamit xam nga muñ rek jàpp ci yàlla daal. mais danoo amul ku ñu dimbali te danoo manqué ndimbal maa ngi sàkku ndimbal ak si ñi nga xamante ni ñooy làmmiñu askan wi lu mel ni Cheikh Bara Ndiaye ñoo ngi lay sàkku ndimbal wala Dame Mbodj wala Baye Assane Mesere yéen laa gis ne yéenay làmmiñu askan wi ñoo leen sàkku ndimbal bu baax ñu waa Gaz Daawur bii. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum sëñ maa ngi ziar. delloo ziar bu baax. noo tudd. Ngagne Ndiaye. fooy liggéey fii ci Gaz Daawur. fii ci Gaz Daawur waaw. sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi. non tolluwaayu réew mi moom fi ñu toll nii métti na tar na am na ay xat-xat lool ndax ñun ay chauffeur lan dañuy daw diggante olo Dakar wala Louga mais instant bi yoon bi tar na façon tar goo xam ne mooy loolu ndax gasoil bi seer na bagage yëpp yokku nañ ko mais sant yàlla rek di ñaan ki nga xam ne moo jiite réew mi muy Macky Sall nañu bàyyil suñ candidat mu bokk ndax ñun Ousmane Sonko lañ bëgg moom lañ bëgg ti mu toogal ñu sunum réew ndax maanaam réew mi ak dund moo ko yor te instant bi saako ceeb 20 000 nangam wala bu noo diwlin 25 000 nangam loolu tim seer. ñu wàññil dund gi wàññil ñu li nga xam ne moo nekk wàllum fajukaay bi ndax nit mënut a feebar nekk hôpital sonn fa lool génn bëgg faa fere sa xaalis boo xam ne kenn xamul nu muy toll ndax am réew leen ma ko yor dund ak faju bu normal moo ko yor mais mënoon na damay faju tëdd si hôpital dee ñu embauché na la sam néew ba la ñu koo jël faaw ña fay xaalis loolu tam jëmul kër waaw keneen kii ñëw te nañu jàppale ci loolu maam na faju gi yomb lépp yomb soo gisee jeunesse bi di jël gaal gi di dem nii xam nga man mënu maa toog samay moromi nawle kenn ki dem xëy dem jaar ci gaal gi dem yoonam tabax ab terrasse am bàyyi ma fii man mënu maa am dara loolu mooy tax man may fipp dugg ci gaal gi bëgg a dem. maanaam loolu nguur gi la wala jeunesse bi ñoom ñoo yàqam seen avenir ba tax kenn ku nekk di jël gaal gi wala tamit ngay jël waneen yoon. non maanaam loolu lépp maanaam xëy na si nguur gi def na si benn fët ndax si nguur gi boo gisee maanaam def na si benn fët mooy lan su yombaloon visa yi yombal passeport. visa yi moom nguur gi nguur gi mayu ko mais moom si boppam moom mën na wan ne boo xam ne leer na la 800 mën na yomb ndax yow 800 mën na déposé 6 mois wala 3 mois di xaar benn fan ñëw ñu ne la amoo 800 loolu dem sa waay da lay décrasé wu ndax gaal gaa ngi nii amul carte d'identité amul visa amul passeport sa xaalis rek ngay joxe dem sa yoon. est-ce que jàpp ngeen ne kii toogaat ci réew mi maanaam bu ñëwee mën naa amal ay coppite ba ndaw ñi kenn ku nekk mën a toog ci réew mi liggéey toog fi tekk fi loolu nga yaakaar ne mën naa nekk. non loolu moom dëgg neexul moom balaa yomb moom dëgg moom faa mu xaw a tar ndax dëgg la jeunesse bi yëpp mënoo leen jox liggéey mais nag bu lekk gi wàññi ko rek maam ñun Sénégalais ñun lekk moo ñu jitteel maam dund gi ci boppam ñun moo ñu amal njariñ mais ñëpp état bi mënu leen a jox liggéey ndax man maa ngi ni di liggéey état joxuma liggéey keneen ak keneen dem noonu. mais est-ce que loolu mooy doxal am réew lekk rek. non maanaam ak dund ak faju mooy doxal am réew grand frère yow loolu xam ne ko sax ndax men buñ la waxee saakub ceeb bi 20 nangam mille lañ la koy jaayee loolu métti na si yow bu noo diwlin bi ñu ne la 30 nangam mille lañ la koy jaayee loolu métti na si yow wala déet. ko yaakaar ne bu ñëwee mën naa amal ay coppite ci yooyu ngay ñàkk. non ñun moom Ousmane Sonko moom plan bi nga xam ne tegal nañu ko ñun bëgg nañ bopp plan nañu bàyyil Ousmane Sonko mu bokk ñu wooteel ko élection mu jël réew mi defaral ñu suñu réew waaw ndax plan bi nga xam ne teg na ko moom ñun bopp plan neex nañu te plan boobu tamit amal nañu njariñ. mais jafe-jafe yi Ousmane Sonko am yëpp nga yaakaar ne mën naa yomb mu bokk ci élection 2024. waaw non ñun dañuy dund yaakaar rek ndax mën naa bokk ndax yàlla suñu borom moom siraanul kenn bu yàlla waxee day bokk rek mën naa bokk mais ñun daal ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy maye mu may ñu ko mu bokkal ñu ci élection yi si kàttanu yàlla mu gañ a gaa yi gañ a gu leer naññi loolu lañ bëgg ñun. bu amoon message booy lancé bëgg nguur gi dégg ko lan lay doon. maanaam daal bu ma amee licence bu ma lancé daal pour nguur gi dégg ko daal maanaam daal nañu dimbali gaa yi ñi xam ne tamit nekk nañ si jeel bi yàgg ci lool mu xool ni mu leen dimbalee bàyyi leen
loolu daal man la am lu may laaj nguur gars yi ni xam ne nekk na si jeel bi yàgg fi loolu war fee tëdd ay 20 ans wala ay 10 ans na leen dimbali ngir yàlla wàññi leen genn wàll gi génn. jërëjëf sëñ maa ngi ziar. maa ngi dellu ziar bu wér. noo tudd. man maa ngi tudd Habib Gueye. fii nga dëkk wala fi nga liggéey. fii laa dëkk waaw. sa jàngat ci tolluwaayu réew mi. tolluwaayu réew mi moom ku ne xam na ni mu demee métti naqare rek daa métti wàllum garage. kon yéen nguur gi maanaam gis leen ci seen bopp. déedéet man moom ñun moom gisuñu suñu bopp ñun waa garage parce que fii nii ñun oto yi ndaw yi lañ door yaa ngi dégg oto yi nii ñun dañuy war geen te fu mu dolli fii rek balaa ngaa yëpp da ngay sonn booy bëgg a dee police yi fu mu dolli boo xoolee ña nga ne yaa teg nga sa bët borom moto bee da ngay yëpp fii mu ànd ak paa yi foo dugg ñi lay jàpp da ngay yëpp ñi lay fay la ay 12 000 ak yooyu noonu. mais loolu lépp yéen tamit maanaam est-ce que doo leen amal benn coalition ngeen ànd maanaam nekk benn mais képp ku bëgg a dem Darou Mouhty wala faneen da ngeen di laaxaru di xëcc ci laan yi di xëcc loolu est-ce que yoon la. mais loolu du yoon mënoon na noo bàyyi kenn ku si nekk fa nga bëgg a dugg rek nga dem dugg fa am na si client yoo xamante ne nit mënu leen a tax a dugg oto bu ndaw mais am na ñoo xamante ne oto bu ndaw lañ bëgg ñu bëgg oto yu ndaw nag nañ leen bàyyi ñu dem dugg si oto yu ndaw yi ña nga xamante ne minicar lañ bëgg ñu bàyyi leen ngeen ñu dugg si minicar yi kenn ku si nekk mënut a lekk wërsëgu moromam nan ñu bàyyi. mais loolu est-ce que boo leen booloowul nekk benn dina mën a am. non ñun ñëpp booloo na nekk benn mais danoo amul ku ñu dimbali ñun danoo manqué ndimbal maa ngi sàkku ndimbal ak si ñi nga xamante ni ñooy làmmiñu askan wi lu mel ni Cheikh Bara Ndiaye ñoo ngi lay sàkku ndimbal wala Dame Mbodj wala Baye Assane Mesere yéen laa gis ne yéenay làmmiñu askan wi ñoo leen sàkku ndimbal bu baax ñun waa gaz Darou bii ñun waa transport sax laa wax ñun waa oto yi ndaw war gaynde ñun ñi woowee war gaynde ñoo ngi leen sàkku ndimbal bu baax gars yi jàppale ñu donte dañuy wutal foo xamante si nii sax danañ fa mën a benn puxu su ndaw soo xamante ni danañ fa mën a nekk yaa ngi dégg di fa taxaw suñu oto ku ñëw ñu yeb ñu may ñu jàmm waaye fi mu toll nii fii balaa ngaa yeb da nga dugg fee da nga dugg fee da nga dugg fee fu ne da nga fa dugg balaa ngaa génn boo génnee fii ni yoon wi naka noonu da ngay samp ba la ngay yeboon lépp ngay mujjee samp ba jeexal tàkk da ngay mujjee lamb sa poos di dool di samp. mais yow jàpp nga ne keneen bu toogee ci réew mi 2024 mën naa amal ay coppite ci li ngay ñaxtu yow. mais am naa si yaakaar bu baax am naa si yaakaar ne suñu ngóor si moom Sonko yal na ko yàlla defal jàmm rek gëm naa ne bu toogee maanaam lu ci bëri dana saafaru am na. yow daal da ngaa jàpp ne Sonko moom bu ñu ñëwee ci réew mi moom jafe-jafe yi mën naa jeex. waaw am naa si yaakaar bu baax a baax parce que gis nañ lim ñuy wax ñoo ngi koy gis ak ni muy doxee daal da gëm nañ ne bu jotee ci réew mi lu ci bëri dana sens loolu am na ci yaakaar si moom. jaajëf. ok waaw jaajëf waaw. xam suñu maa ngi ziar. waaw ñu sant bu baax na tey. noo tudd. Cheikh Modou Camara. fi ngay liggéeyee gaz Darou. waaw man taximan laa gaz Darou laa nekk. sa jàngat ci tolluwaay réew. tolluwaay réew mi li sama jàngat maanaam day ñun moom wax dëgg yàlla fii nii ñu ngi liggéey waaye affaire yi seer na moom gasoil bi seer na liggéey bi metti na dara doxul. loolu maanaam station yi la wala nguur gi. non nguur gi la nguur gi moo yokk yi lépp da ko waroon a wàññi gasoil bi wàññi dund bi du wàññi woon dund bi wàññi gasoil bi dem ak dikk bi du jaaree yoon rek réew mi day neex. mais yéen tamit daanaka da ngeen a yokk paas yi. non nun mën a def yokk paas yi ndax gasoil du yokkee ak yoon yi njàppee ak ñoom seen yooyu nun mën a def danañ yokk paas yi loolu mooy problème loolu tax ñu yokk paas yi. ndax nguur gi fi ne nekk ni maanaam yéen kii ngi ci seen bopp gis ngeen seen. non gisoon nañ suñu bopp mais instant bi nii moom gisatuñ suñu bopp moom. kon daal da ngeen doyal sax. non doyal nañ moom instant bi nii man daal instant bi nii man li ma bëgg moom mooy lenn ñu génnee Ousmane Sonko ci kaso bi mu def élection ñu boole ko ci campagne bi mu jël réew mi Sénégal jëm ca kanam Sénégal neex loolu daa man laa gis man. waaw bëgg ñu génne Ousmane. waaw bëgg naa ñu génne ko moom. jamono ji ñi toll nii maanaam ñi ngi jéem a jëmbal li nga xam ne moom mooy dossier Mame Mandiaye Ousmane Sonko suluwaan nañ ko est-ce que loolu doo am ay gàllankoor ci candidature Ousmane Sonko. non mën na bañ a nekk gàllankoor ci moom mën na bañ a nekk gàllankoor ci moom ndax Ousmane Sonko instant bi nii mi ngi wuyu ji yoon tey jii mi ngi wuyu ji yoon mais yaakaar naa yoon dana ko setal du ko setalee Macky Sall da ko war na génnee ci kaso bi rek boole ko ci élection yi mu dem ak gars yi ci géew bi rek ko man sa manam dóor te man gis naa ne Ousmane Sonko duñ ko bàyyi mu dem terrain bi day jël réew mi Macky moom loolu rang moo ko nar a yàqal mais Macky liggéey na nag moom liggéey na mais li ko nar a yàqal maam Ousmane Sonko mi nga xam ne da koo jël teg ci kaso bi bañ ko génnee loolu rek moo ko nar a yàqal man Macky Sall man moom laa àndaloon mais li mu def Ousmane Sonko moo tax man ma weddi ko. li mu def Ousmane Sonko moo la métti ba tax nga bàyyi Macky Sall di ànd ak Sonko. non neexu moom wax dëgg yàlla neexu man Ousmane Sonko laa moom. kon tey jii booy yoroon sa carte booy woote Ousmane Sonko ngay woote.
non instant bi nii moom foofu moom maay dem ba bañ gàcce ga rek ma xool ki may wateel waaw. am nga yaakaar ne maanaam moom buñ ko falee maanaam dana amal ay coppite ci réew mi. non day am coppite Ousmane Sonko duñ ko faloon day am coppite ndax jeune la te jàmbaar la quoi liggéeykat la xam naa ne moom ndax fi mu nekkoon moom maanaam gis nañ ne liggéey na fa mosu faa def benn problème boo xam si nii wax na ne lii moo ko fa lekk wala lee moo ko fa lekk dafa liggéeyoon pour réew mi daal moo tax ma xam ne duñ ko falee ci réew mi rek dana doxal réew mi quoi. waaw na jaajëf. waaw baax na jërëjëf waaw. merci waay. waxal nguur gi nag mu bàyyi Ousmane Sonko loolu rek lan koy ñaan ñun na bàyyi Ousmane Sonko waaw na ko bàyyi mu def campagne boole ko ci élection yi mu def campagne ñu def campagne mu jël réew mi Sénégal jëm ci kanam loolu rek laa koy ñaan. Baaraloum Touba Gaas Daaru Musti. waaw fi nga dëkk. waaw man fii laa dëkk daanaka ndax 89 ba léegi maa ngi fi waaw yàlla dogal ñu nekkoon fi nag ci ab liggéey ci dawalum saret ba commencé dawal oto am fiw naqar lool nag fii ñu nekk nii di fi liggéey am ay ndaw yu fi nekk yoo xam ne dañ fee bokkoon nekk ak ñoom ñu doon fi tamit yàlla dogal ñu doon fi kilifa doon leen dimbali comme maas gi nga xam ni ñu ngi jóge woon ba Louga yàlla dogal ñu ñëw fi indi fi woon fi seeni su weccet yoroon fi ay oto di dawal ci biir dëkk bi ñu dem ba yàlla dogal ñu am façon oto yuñ fi indi biñ ñëwee nag xalaate nañ leen damaa yaakaar ne buñ ñëwee ñun ñii amuñu njëgam dañuy bokk rek ñu dawal ndax yërmande Serigne Touba mais nag buñ ñëwee bàyyi yenn yi nii dañoo am oto yoo xam ne banque bee nu ko wàcceel ñu moom la ñuy dawal daal di tere suñuy oto ci kaw tali bi ak tere ñenn ñi ci askan wi damay ragal ni loolu du dimbali Serigne Touba yokkal Serigne Touba employé yuy agressé ak yuy jël la ndax gone yu ci bari fii nii yu bari leen ci garage bi boo leen laajee ñii am moyenu alu Dakar ñu ngi koy dawal. loolu nguur gi la wala ci kii bi la ci nit ñi. loolu moom du nguur gi état bi defuñu dara boo loolu fédération yenn yi ñu jiite dox suñu diggante nguur gi yooyu ñoom ñoo doxal loolu. kon yéen amu leen nguur gi problème mais ñi leen di jiite ngeen am problème. déedéet amunoo nguur gi benn problème nguur gi andiw fi oto pour wàcce nu maanaam yenn ci fédération yi ñu jiite ak regroupement yi ñoom ñooy dem lobby benn lobby ànd ak benn banque indi fi ay oto yi buñ leen indee nag ñi néew doole lan naan seeni oto doot nu fi daw léegi oto yi ñi am doole ñoo fiy daw mais andiwuñ fi oto état andiwuñ fi oto sëñ bi andiwuñ fi beneen oto yoo xam ne daal seen njariñul bopp daal la. yéen daal nguur yi kon deful leen dara yéenay taqale am ñu fi indi ay oto ñi ngeen jël di fay. waaw nguur gi moom bu dee ci wàllu oto ni mu nu def defaluñu dara ci wàllu oto wax dëgg yàlla maanaam tëggunu ko ci nguur gii nekk nii nag pour mu neex na pour noppal askan wi ndax bagage yi seer na oto yi seer na mayunu benn moyen bu mën a liggéey mais bu passé loolu daal à part loolu ci biir dëkk bi moom ci Touba Mbacke gi nga xam Serigne Touba nu jaboot moom regroupement yenn yi ñoonu xañ sunu jàmm joxuñu sunu ak sunu yelleef moom ci garage yu bari. mais loolu ngeen yaakaar ne boo leen boole woon maanaam dem ba ca penc bi réew mi maanaam ñaxtu ko fa du saafara. am na fu ñu koy ñaxtu de am na fu ñu koy ñaxtu ak am na ci yoo xam ne nag àggagu fa waaye nag defe naa ni fa lañ jëm ndax ñu ngi jéem a xool nun dajee dem ci bàyyi laxat kam nga xam ne moom la ñu Serigne Touba booleel mu dëkk nga xam ne sëñ Abdou Lahad mooy wasilaam am na ci yun ci junj yoo xam ne jëm na ci moom xamagun àgg na ca moom déet ñu ngi koy ñaan saa su ne nag ni bu àggee ci moom mu dimbali lu ngir yàlla ak jëmi Serigne Abdou Lahad ndax nit kat buñ la falee lenn li boole laa gaaw askan ay gone yu ndaw ñu nekk ci menn métier léeg-léeg war nga leen a nemmiku ba xam seenub liggéey sooxe na waaw wala mi ngi dox waaw wala déet wala am na estaf bu ci dugg boo xam ne mi ngi leen di yàqal seenub liggéey te ndax ñaar yooyu yëpp am na ci moom sonn nan am nan estaf boo xam ne baare na sunu liggéey ndax nit mënoo indi oto 5 millions wala bu 3 millions que sëñ bii nga xam ne Louga la jóge woon tey jii bi muy ñëw fii 800000 la indi 800000 la tollool xéwal ak sëñ Touba gi am na fi ba boo amee 800000 am oto te otaam bi mu ñëwee danoo mujj ni ko dootoo ko dawal ci corniche bi ndax danoo am oto yu fi banque bi wàccee ñuy daw te bu ngeen fi dawee doon matal loolu tamit nun dañ koo xamul man damaa yaakaaroon oto gënut oto. léegi yow loolu yaakaar nga ne maanaam fekkoon ne nguur maanaam da ngeen am beneen président mën naa amal ay coppite ci yooyu. bu baax a baax kay ndax am na feneen am na oto yi du fii dong bari na fu mu wàcc bari na ñi li nu xañ fii bari na ñu fu mu ne waaye ñooñu njaaxaanaay leen tëddee ku tëddee njaaxaanaay da nga yemale ñëpp ndax sareet bi welo bi moto bi ki yor li muy jaay moom rek la mën a yor li nga liggéeyat bu dee sareet bu dee welo bu dee jakarta bu dee oto 800000 moom nga mën a yor mais mënoo am oto 5 millions ki 4 millions. mais koo ci jàpp ne te tey jii bu fa la woon ci réew mi maanaam mën naa amal ay coppite ci loolu. loolu moom ñu ngi koy xalaat ni bu ne nii danoo war a daje ndax am na fi
am na fi moom am na ci ñu suñuy bët tege waaw am na ci ñu suñuy bët tege yoo xam ne maanaam. mënoo ko wax. maanaam daal li ma ci xalaat loolu ci mairie ba moom li ma ci gën a xalaat ni ku ko buñ ko faloon am na ci koo xam ne ma nga fay dem te yàlla tax sonn na ci regroupement sonn na ci transport te wax dëgg yàlla. xam nga mairie tamit maanaam lépp lu mu bëgg te état andi ci moom du sot. d'accord mais daanaka nag mairie bi bu dee ci Touba li mu bëgg état andu ci xëy na mën naa bañ a gaaw a kii waaye nag li muy bëgg te état andu ci bu ci Serigne Touba àndee taalibe ànd ci day am. am na ci ay taalibe yoo xam ne murit nag yoo xam ne ñëw nañ fi bokk jokk ca mairie ba transport ñor na leen ku ci mel ni Pape Seck xam nañ ko ci ak ku mel ni président Gap alom guy sew alom ga ñooñu xeet yooyu li ñuy jooyal ci transport ak li leen métti ci transport ñu di ko wax mel na ne bu leen yenn ci kilifa yi doon déglu yëf yi dana jaaru yoon ndax seen intérêt yi kenn taxu leen di dox intérêt yi nit ñi rek moo leen di tax di dox. ñu ngi jéggulu ñëpp nag di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw jërëjëf. suñu maa ngi ziar. ñu doon la siyaare baax. noo tudd. Ibrahima Wade laa tudd. fi ngay liggéeyee. waaw fii lay liggéey waaw Gare Darou waaw. sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi. waaw tolluwaayu réew mi ne sant yàlla rek xam ne àddunaam lépp lu mu tolloo rek nga xam ne daal foofu la toll rek nga sant yàlla rek liggéey doole la suñu borom jox xam ne loolu la suñu borom jox nga yem ci. yéen a ngi liggéey wala da ngeen bokk ci ñi nga xam ne daanaka amuñu xëy. waaw man nag moom am nañu fi amul xëy nag mais ñi ngi taxalaat fi mais man nag maa ngi sama oto quoi mi ngi nii may gaare man maa ngi liggéey. dañuy gis ñu bëri ñoo xam ne daanaka bu ñu ñëwee ci garage yi dañ leen di gis ñu nekk ci garage mais duñ liggéey comme ni ñu war a liggéey te nekk ay xale yu ndaw. waaw xam nga garage moom dafa yaatu kenn ku nekk ak na nga fay ñëwee am ñoo xam ne fi ñëw ngir xumbaay am ñoo xam ne fi ñëw ngir tamit ngir liggéey am ñoo xam ne fi ñëw tamit xam nga ngir loon fop xam nga dafa bari quoi mais kenn ku ci nekk daal yow am sa gëm-gëm bopp daal parce que sañoo fi génne kenn sañoo daax kenn mais yow moom xamal sa bopp xam li fa indi daal voilà nga seere ko. est-ce que njiitu réew mi maanaam taxaw na taxawaay bu am solo fii nii ci diwaanu Gare Darou ba ndaw ñi kenn ku nekk ma mën a xëy wala kenn ku nekk moom mooy xëyal boobu. waaw xam nga àddunaam ñëpp moom mënuñoo xëy ñii dañuy xëy ñii duñ xëy mais fi mu toll nii tamit maanaam njiitu réew moom maanaam daal am na lu mu fi def daal parce que képp toog am na lu mu fi def mais tamit dañuy ñaan tamit xam nga moom bu demee ki nga xam ne day ñëw mu gën a def mu gën a maanaam mu gën a yokk daal waaw mu gën a yokk baax a baax. est-ce que moom di président Sall taxawaay gi taxaw ci réew mi depuis 2012 ak léegi ndax yow kii nga ci sa bopp gis nga ci sa bopp. waaw wax dëgg yàlla moom tawfeex na bu baax a baax parce que àdduna boo xëyee am wér am aajo yi faju rek wax dëgg yàlla tawfeex na daal parce que réew moom ñëpp mënuñoo gisandoo seen bopp parce que ñii dañuy gis seen bopp ñii duñ gis seen bopp ak ci ko man di doon nag mais wax dëgg alhamdulilah daal sant yàlla parce que bu la sunu mën a mbayee wér rek la gis lépp daanaka bénéfice daal. noo jàngatee réew mi ci wàllum politique dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko tey jii daal nañ koy sulliwaat jamono ji daanaka mën naa ne sax ñi ngi ci noo jàngatee mbir moom mi est-ce que loolu doo amal ay gàllankoor ci candidature Ousmane Sonko. ah non dama ko yaa parce que gars yi yaakaar naa politique moom mënoon na neen la jëm parce que ndigul jaan la rek mën nañoo jëm ni ëllëg ñu jëm na le fi mu toll la ñuy bañ te suba mën nañ koo nong li ñuy nongate suba mën nañ koo bañ moom daal ñu ngi toog di leen seetaan daal fu ñu jëm daal tawfeex la daal baax na ñu ngi toog di leen seetaan. tey jii boo yoroon sa carte bay wootee koy voté ci ñi nga xam ne daanaka ñoom ñooy laaj bopp réew. waaw loolu nag code la quoi. ah secret la. waaw code la waaw loolu moom code la quoi. jàpp nga ne Ousmane Sonko li ginnaaw bu suba maanaam bu subaa danañ ko bàyyi mu daal di jaajal ci élection 2024. ah man de am naa ci yaakaar wax dëgg yàlla am naa ci yaakaar ñu bàyyi ko mais nag waaw am naa ci yaakaar daal ñu bàyyi ko am naa ci yaakaar bu baax mais tamit mooy loolu daal man daal ñaar yëpp laay taxawee mën naam ñu bàyyi ko mën naam duñ ko bàyyi mais tamit suñ ko mënee bàyyi réew mi naat xam nga ñu samp seen dënd ku gañe kun gañe tamit xam nga muñ rek jàpp ci yàlla daal. jaajëf noonu moo gën ok merci waaw. salaamaaleykum saa baay maa ngi ziar. ñu ngi lay delloo ziar. noo tudd. man Mballo Sène laa tudd. fi nga nekk ci garage. fii laa nekk ci garage Darou Moussi. mel na yàgg nga fi. yàgg naa fi lool. sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi ak xëyum ndaw ñi. suñu tolluwaayu réew mi daal man li ma ci gën a métti mooy xëyu ndaw ñi moom nit ku ne la concerné yaa ko xam ak la jaral ngay dugg ci gaal yeeg xaroo ko rey sa bopp yow yaa ko xam waaye li ñu gën a métti ñun safoor mooy nekk gi nekk fii ñu xëy rek ni ku sa permis jeexati léegi juróomi junni ngay joxe de plus sa mën naa ëpp juróomi junni parce que di nga paas dem njaareem lijjanti ay médical lu la nga lijjanti ko kon boo ko calculé day romb 30 000 francs xam nga ci koo xam ne kii xëyul gontul day dem rek ci restaurant indallaahi wërsëgu jom yàlla te amuñu fenn fu ñu ko jooyee nag. léegi loolu est-ce que amoon na fi ci temps Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf. ba àddina ca temps Senghor ba léegi amul du Senghor du Abdou Diouf du Abdoulaye Wade ci Macky Sall mii la amee te bi muy bëgg a dem nii la am.
waroon na nag kon ñu seet ñu yërëm ñu ñun chauffeur si ndax moom Macky Sall fu mu jëm chauffeur ko fay yóbbu premier ministre fu mu jëm chauffeur ko fay yóbbu muy xalifa bu mu doon nga xalifa général ak koo mën a doon foo jëm boo amul chauffeur doo dem kon war nañoo mën a jox chauffeur yi cër ci réew mi sédd leen di xam ne fu waaye dem ci àddina chauffeur moom bu bokkul ci yëf yi rek du dox man daal lii moom a naqari su ma sañoon nag dinañ ko wàññi dimbali ñu te yàlla tax comme ñoom ñoo ne ci xilaafa gi. jàpp nga ne fi mu doon nii maanaam ginnaaw élection yi jàllee kay toog mën naa amal ay coppite ci wàllum permis. waaw bu ko waaw parce que gouvernement moom yàlla xam kii toog mën naa am yàlla jox ko xolu yërmande ci chauffeur si mu dimbali ñu wàññi ko yàlla mën naa defit mu continuer ko rek ndax dafa affaire bi continuation la continuer na rek gouvernement bi moom ku ñëw fa nga fekkoon tobarte yi fa ngay commencé rek continuer jàll waaw yàlla mën na lu ne yàlla nañu yàlla dajale koo xam ne kii nag bu ñëwee dina ko wàññi ba dimbali ñu te yàlla tax man daal loolu laa xam ci lu ma naqari ci réew mi. loo jàngatee chauffeur yi nga xam ne daanaka ñi ngi fii ci Gare Daaru ñenn ñi di làq di jël ay client di leen di génne ñenn ñi tamit di fasal seen boobu noo jàngatee loolu. ñenn am ay ñaari garage wala. fii ku mel ne Warga Ndeye ak oto kii. Warga Ndeye nag li ma la bëgg a xamal mooy mënoo ko fi moom ñi pour jëlee ko fi day jafe ndax ñi ko fi waroon jëlee ñoo leen dooleel gouvernement bee leen dooleel parce que Warga Ndeye bu neexoon Warga ñi ne ci tëli bii Warga Ndeye dootu am. waaye ñoo leen dooleel de mënoo ko fay jëlee de fii ba London City foofi dem Warga Ndeye nga fa ku bëgg lu nooy lu ne yor sa xaalis bu la neexee nga jël oto bu la neex dem loolu mënuñu ko fay jëlee ndax Warga Ndeye yeeg war bukkee ci yem ñëpp ay sëfoor lañu te ku ci ne yor doo dundee ngooñ doo dundee ñax da ngay lekk ceebu jën orof bi fas yéene bu xëyee matt ci mburu mu tànga mi di sant. dafa am loo xam ne ni maanaam dañ koo seetlu ñenn ñi dañuy jël ay client di laqatu ngir gi génne leen. waaw mais mooy Warga Ndeye rek ñooñu garas boo dem am na marodage avion yi sax am na marodage garas boo dem am na marodage sëfoor daal nee naa la sëfoor la rek bii làqatu yebak bi yor Warga Ndeye bi ne ci garas bi ñëpp sëfoor lañu ñii ne ci biir garas bi ku ci génn garas bi bu ñu la joxee Warga Ndeye suba teel nga war ko dem Warga Ndeye ñëpp ñun ñëpp a yem. waaw yéen daal leen métti mooy wàllum permis. wàllum permis daal moo ñu métti ndax dafa métti lool. te ñun sofóor yëpp ñooyam benn comprimé mais bii faj waajee mooy calmer ku lu sofóor